ti xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam te di leen ziyaara bu baax di leen jaajëfal te di leen massaw coona di sant borom bi subhaanahu wa taala ci kàttanal gim ñu kàttanal ba nu fekkee jataay bi tey lépp amee ci ak baaxam ak ndimbalem ak yërmandeem te rek mu bari way faatu joo xam ne bis na tey fekkoon na leen ci kaw suuf ñuy doxi soxla ak yitte te tey yàlla dégal na ñu umpale jataay bi te loolu lépp coobare suñ borom la kon ñu ngi ko ciy sant bu baax di sant mbokk yi bu baax ci teew gin teew ci jataay bi muy jataay boo xam ne jataay bu nu baaxoo amal la ci at mu nekk ci waxtu wi saa buñ ci àggee xel yépp daj jataay bu ni mel mooy jataay boo xam ne jataay ba yonent bi waxoon saxaaba yi na leen waa inda dikru saalihina tanzilu rahma boo leen rombee dëri ajjane ni ngeen forta lekk te naan ñu laaj ko yaa rasulallah lan mooy dëri ajjane mu ne jataay bu ñu xamloo ñu laaj ko luy jataay xamlu mu ne jataay bu ñu tuddee yàlla wala ab yonente wala mboolem gaañu baax ñu jataay yooyu yërmande suñu borom dafay wàcc jataay bi muy jataay bu am solo boo xam ne jataay bu ñaan la jataay bu fàttaliku la te alxuraan moo waxoon muhammad na ko wa zakkir fa inna zikre tanfaul muminin ne ko del fàttali way gëm ñi teg ca na ko fa zakkirin nafaati zikre ndegam la nga leen di fàttali am na njariñ ci ñoom ndax fàttali dana am solo lool ci ab jullit ndax saa boo ko fàttalee dana dem ci sayadakkaru man yaxsha dana mën a tiit mën a bàyyi xel boromam subhaanahu wa taala ba mu bàyyi xel ndigalam yi tey wattu ay tereem kon loolu mooy njariñal jataay bi muy jataay boo xam ne dañ ciy fàttaliku jàmbaar joo xam ne àndoon ñu liggéey muy sëñ Abdou sa borom der gi di ñaan borom bi subhaanahu wa taala dolli ko yërmande ak njéggal mu jataay boo xam ne yàgg nañ ko ànd yàlla dogal mu umpale ko mu wuute jataay bi ñuy continuer di ko amal ndax loolu yi mooy li suñu borom digle wax na ñaan leen ma may leen waaye yéen sansam jàngale ko Cheikhul Khadim jàngale ko ci ñoo ñi dëddu te àndoon ak yéen ci kaw dund bi da leen fàttaliku te di leen bàyyi xel kon loolu day am solo bu baax a baax tey ñoom seen yitte du dara lu dul bis yu mel nii ñu leen koy fàttali di leen ci ñaanal moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ñoom kat boo ne woon pëkk-pëkk fa nekk laaj leen liñ gën a bëgg mooy dellusiwaat ci kaw suuf doon seen saala ñu mën koo jëf loo xam ne tiyaaba dal leen ci fekk kon ku mel noonu saa booy woote bis ngir jëmmam kon loolu yi bokk na ci li nga xam ne da koy dolli ay xéewal bokk na ci li nga xam ne da koy dolli mbégte kon jataay bii yàlla na ko yàlla nangu lépp lu mu fi ñaan yàlla na ko yàlla jotale ci yool bi ak mboolem way dawli moo tax ginnaaw jataay fàttaliku la rek ñu fas yéene ànd ak sëñ Mor ci jataay bi mu fàttali ñu nag lan mooy njariñal ñaanal way dawlu waaye njëkk muy ñëw ci loolu danañu fàttali bis boobu nga xam ne du jaas te kenn ci ñun ku mi mooy amut te mooy faatu ndax alxuraan wax na ne saa buy ñëw ci mbetteel lay ñëw te kenn mënu cee mucc képp koo xam ne mos nga dund lu mu tuuti rek jàppal na da nga mos faatu moo tax waykat bi di wax ne képp ku dund rek repp nga na nga reppee mooy faawu faatu dana ñëw kon bis la boo xam ne ñëpp war nañ cee bàyyi xel kon faaw mat na nag bu ñu fàttali koo xam ne daa àndoon ñun ci kaw dund bi ba yàlla jëli ko fi nag
buñ toogee di ko fàttaliku faaw nag ñu fàttaliku bis boobu yi nga xam ne du jaas te bis boobu yi kenn ci ñun ku koy umpale amul faaw mu dikk moo xam day xëy ñëw baa mu gont baa mu jànq ala kulli haal faaw day ñëw foo mën a nekk ci àdduna lu mu sori sori la alxuraan waxoon ne aynama takun yudrikul mawt walaw kuntum fii burujin musayyada boo nekkoon fa gën a sori ca burijat du tee dee dana fa ñëw loqati la kon kenn mënu cee mucc moo tax ginnaaw bis boobu kenn mënu cee mucc nag faaw sëñ Mor fàttali ñu bis boobu wuy nga xam ne moo ne sunu kanam waaye nag bu ñu fàttali bis boobu par dana ñëw nag ci bis bii ñuy defal sëñ Abdou Abs ak mboolem mooy daw li di leen ci ñaanal di leen ci fàttaliku loolu ku ko bëgg njariñ yi ci nekk yiw yi ci nekk waaye nag nan la ñu fexee ba mën a góorgóorlu ba bu ëllëgee ku fi mënta doon ci ñun bu fi jógee mbooloo mi mu bàyyi ginnaaw di ko mën a bàyyi xel ci bis yu mel nii loolu du ñëpp a ko am na ñoo xam ne ban faatoo la leen fàtte kon saa bu nit ki bëggee ñu koy fàttaliku day nekk ci li war a nekk ci ak dundam ba faatu ñëw mu faatu saa boo diggee ñu la boo nekkee ci li nga war a nekk bu faatu dikkee nga noppaloo rek loolu la mooy saa boo faatu dikkee ñi nga fi bàyyi sa ginnaaw daan lay fàttaliku di la bàyyi xel kon déegoo gi la naan bu faatu dikkee nga noppal waaye faatu dikk te amul kenn ku lay fàttaliku kooku gannaaw faatu ko lépp ay coono la kon bu ko defee dañuy bañ a guddal rek ndax ku guddee du guddal tàbbi ci liggéey bi mubaasharatan jox suñ Mor di ko ñaanal ak fàttahu ak xel mu dal mu mën a waxtaane ak ñun waxtaan wu leer jóge ci dënn bu leer jaar ci làmmiñ yu set wicci jaar ci ay nopp ak i xol yu set wicci yu koy taataan te mën koo jëf mën koo jariñoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daayiratu tawfiq ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balu aq ci di leen bal aq di ñaanal Cheikh Muntaxal Bachir borom bi kattanal ko te wéral ko di ko ñaanal Cheikh Abdul Xaadir mi fi toog jataay Serigne Darasan di ko ñaanal Cheikh Mahmadul Amin ak njaboot Serigne Massamba gépp di ñaanal way daw li yàlla wàcce yërmande seen kaw di sant borom bi ñu tawfiixal ba nu dajee ci waxtu yi ñu baaxoo di dajee ci dajee boo xam ne dajee bu ñu miin la ci di ñaanal jëmm joo xam ne dafa àndoon ak ñun te lu jiitu muy dem bis bi nekkoon bis buñ ko jagleel nga xam ne ab daayiraam loon mu daan ko aaye kon foofa dana mel ne daayira bi topp na ci kóllëre njëkkante waxtu bi ni ko sëriñ Xaadim imaam waxee léegi ci nit ki ginnaaw bi mu xamee ne àdduna nekkul kër guy sax dañ fiy jaar di jàll di dem sunu borom andi ñu ci kaw suuf ñu doon ab xalifaam ñun doomu aadama malaaka yi ne kon doomu aadama du nekk ci kaw suuf lu dul yàq ak di tuur deret dañ lay jaamu di la sàbbaal te duñ la bokkaaleeg dara waaye sunu borom coobareem lay demee andi ñu fi ñu doon ab xalifaam ci kaw suuf waaye yàq gi bari tuur deret gi bari sunu borom it bi mu ñu indee ci kaw suuf ne dama digalu ma li ngeen jàmm muy nit ak jinne indi ay kaawteef ak ay kiimaan ngir doomu aadama yi xool ci man cee waaru mën a xam ne suñu borom mii ko am la loola aaya bi di wax ne awalam yara allazina kafaru anna alsamawati wal ard kaanata ratqan fa fatahnahuma suñu borom yi daal di wax ne xanaa yéefar yi sax xamuñu ne asamaan si ak suuf si dañoo taqaloo woon nekk benn bul ñoom ñaar yàlla nee na ma xar leen suuf jëm na le asamaan jëm na le wa ja'alna fi lardi rawaasi an tamida bihim nee na bi ma leen xaree ba pare suuf dafa nekk loo xam ne dafay daw di tourner rond di wër boppam te ñi dëkk ci kaw suuf dañoo jàpp ne suuf daa toog benn place te sunu borom nee na suuf dafay daw dawaay boo xam ne vitesse wa jéggi na dayoo te ci biir daw boobu noonu sunu borom nee na ci la 24 heures yi di génn guddeeg bëccëg mën a am wa ja'alna min al maa'i kullu shay'in hayyin afala yu'minuun nee na ma sàkk ci ndox lépp luy dund ñu dem ba gis ne li dund sax ci ndox la ko sunu borom subhanahu wa ta'ala sàkk dem ba gis ne àddina bi doonoon fukk juróom-ñeent yi ndox la nga xam ne kon loolu lépp ay kiimaan la mu ne wa ja'alna samaa saqfan mahfuuzan wa hum an aayaatihaa mu'riduun waaye lu ko ji dafa ne wa ja'alna fiihaa fijaajan subulan la'allahum yahtaduun ma defal leen ay silsilatul jibal ay mbedd ay yoon ay xunti yoo xam ne bu ngeen dee tukki du ngeen réer mën a xàmmee fi ngeen dëkkoon bu ngeen dellu mën a xàmmee fa ngeen jóge woon wa ja'alna samaa saqfan mahfuuzan wa hum an aayaatihaa mu'riduun asamaan si leen tiim ma defal leen ko mu nekk menn mbaar moo xam ne du yàgg ba mu daanu seen kaw wa huwa allazi xalaqa layla wan nahaara wa samsa wal xamara kullun fi falakin yasbaxuun ma defal leen guddi bu ñëwee mel ne bëccëg musul am doo xam fu bëccëg jaar su bëccëg ñëwee mel ne guddi musul am
su bëccëg ñëwee lamp génn boo xam ne ku xool teg fa ngay sa tànk xam fa ngay jaar waaye bu guddi ñëwee mu lëndëm ba boo nituwul mën naa am doo mën a dem waaye sunu borom ne li ci gën a yéem mooy woo man ayaati a mu'ridun la wax li ci gën a yéeme mooy doomu aadama yi xamuñu kéemtaan yooyu mu def li muy bari bari doomu aadama yi wóoru wunti jajji wunti moo tax beneen aay boo xam ne fa minkum kaafir wa minkum man yominu xam naa ci yéen ñoo xam ne ay yéefar la ñu doon xam naa ci yéen ñoo xam ne ay jullit la ñu doon borom xam-xam yi ne lan moo tax yàlla njëkk a tudd yéefar ñu ne alxuraan naa def ne lii mooy gën a bari lii mooy gën a néew mu tudd lay gën a bari moo indi ñu fi nag wax ci alxuraan ne maa bind faatu bind dund ngir xool ci yéen kan moo gën a rafet jikko del waxaat ne bépp bakkan bu mos dund dina mos dee garab yépp daal di reetaan mu ne kullu man alayha faan garab yépp sa ngéem mooy lépp lu tooy dana wow lépp lu fi jóge nekk dana fi jóge ba mu des suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne àddina bépp dana raaf ñetti junni at yàlla di bàkku naan kan mooy buur lépp na selaw mu ne lillahi waydil qahar ñetti junni at yoo xam ne yàlla day bàkku kan mooy buur lépp na selaw mu ne lillahi waydil qahar moo tax waykatu arab ba waxoon ne allaylu mahma taalu la budda min tulu il fajri wal xumru mahma taalu la budda min duxulil qabri waykat ba nee na lu guddi gi yàgg munta ñàkk bët set jot waaye lu dund gi yàgg munta ñàkk bis ñëw nga dugg ci paxum bàmmeel nga xam ne kon wàqi ba mu xóot ñu suul amul kenn ku ci mucc li kulli janbin mashar ku nekk ci ñun dañu wàqi ba mu xóot ñu suul la sunu borom nag ba mu ne dinaa leen rey ba léegi lam leen waxoon moom jógu ca lu nit ñi mën a umpale it xam ne yàlla moom baatu danaa leen rey ba mu ko xewee ba léegi bu set ñu gàddu suuli dellusiwaat kon loolu war nañ cee bàyyi xel te amul kenn ku mu jomb loo fi yàggati ci àdduna am nga koo mag loo fi yàgg am na ku la mag yonent bi moo gën ñëpp wa innaka la ala xuliqin asim lak alxuraan wax waaye keroog ba dig ba ñëwee malakal mawti bi mu ñëwee ndax xool ne kii mooy Seydina Muhammad yonent bi mu tolloo ci sukuraat ku loolu yaram bi dafa doon soppeeku jëb bi di ñaq ñu koy foofu mu naan inal mawta la sakarat dee am na wextan te moo gën ku yàlla bind waaye malakal mawti xoolu loola dafa jëfandikoo la yàlla waxoon rek rocc rooga bu nekk lu doy waar ci diggante boobu ndax nit ki bi muy dund am kàttan ay kilomètres mën koo daw ci ay minutes mën a yëkkati ay 100 et quelques kilos doomu aadama di dund ba mu yàgg aw weñ bu dalee ci gimiñam doomu aadama mënut a jël loxo bi ngir dàq weñ woowu ngir kàttan gum ñàkk ceeb bii mu doon lekk mënatu koo lekk buñ jëlee soow jox ko sax genn wàll gi mooy dugg genn wàll gi génn te moom wóor na ko ne day faatu te ñii ay di mbokkam wóor na ko ne moom mii day faatu te moom xam ne day faatu te mbokk yi amuñ ci garab muy xool kër gi di xool njaboot gi mu xool wóor ko ne kër gi ak njaboot gi ak soxna yi ñeneen ñoo leen di dëkke ba pare yàlla den koy jox ne ba pare ne bu leen ko sant kër gi doonu leen soxna yi te moom mi faatu bu leen ko sant bu leen ko gërëm ndax joxu leen ko man maa leen ko jox te kër gi yaa ko tabaxoon ba mu rafet indi fi soxna yi ka nga gënoon a bañ moo leen di doon te yàlla ne bu leen ko sant bu leen ko gërëm ndax bi mu dund mun leen cee jot maa leen ko jox nga xam ne foofu nit ka dana jaaxle di wan adduna gannaaw mu wóor ko ne lii bis naka tey njaboot gi xale yi amatul kenn koo xam ne dana ko tegati bët yàlla di buur bu xarañ di buur bu màgg boo xam ne ak xarañteefam alxuraan moo ñu ko jàngal rabbana amatta nasnatayni wa ahyayta nasnatayni fa ihtarafna bi sunubina fa hal ala xurujin min sabil dundal nañu ñaari yoon rey nu ñaari yoon waaye taxul benn yoon doomu aadama yi am ci genn waaru am ci benn kiimaan ci war a jaam borom bi subhanahu wa taala moo tax bu ëllëgee am kuréel bu wax ne yaa laytana nuraddu wala nukasib bi ayat rabbina aka neexoon ñu dellu adduna gin nañ ci yàlla ne yow at bu ñu delloon adduna sa kaawteef yi duñ ci weddi benn yépp la ñuy topp waaye sunu borom nekk buur bu mat boo xam ne dafa wax ne wa man yaxsha an shikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun nee na képp koo xam ne man yàlla da nga maa fàtte dama lay lëkkaleeg benn saytaane nga ànd ak moom fii ci adduna yéen ñaar yi ne ànd ata isha jaana xaal yaa laytani bayni wa bayna bu'dakal masriqayni su ngeen demee ba bis penc ci taxaw mu wóor na tey boo duggee sawara sa xarit bii moo la fa dugal nga nag aka neexoon man ak yow ñu soriante woon ni penk soriante ak sow aka neexoon nga bañ maa xam bañ laa xam topp la moo tax tey ma nar a dem sawara yéen ñaar bu ngeen dee xuloo sunu borom na la wala yanfaaka al yawma iz zalamtu annakum fil asabi mustarikun amatul lenn loo xam ne seen werante bi dana ko jëriñ seen werante tey bii amatul lenn lu mu leen mën a jëriñ lu dul ne yéen ñaar tey sawara ngeen ñëw jëm dafa ngeen di sax kon nag xaafiri san bi wa xaabili taw bi shadidul iqaab ku tarug mbugal la moom borom bi ci ku ko tooñ te nangu koo jéggulu waaye kuy jéggale la ci ku ko tooñ te nangu koo jéggulu dee dafa nekk lu doy waar lu metti yonente yàlla Muusa daf daan dekkal ay nit ñu dee am koo xam ne bi muy faatu xale la bi ko Muusa dekkalee bi mu faatu ak bi ñu koy dekkal toll na ci 1000 at
nga xam dafa bi jaaw bi ko Moussa laaj dana ko yëgal ne bi ma faatu léegi mën na junni at mu ne ko yëgal ne ba léegi wextanu dee séddagul ci man wextanu dee ba léegi séddagul ci man ñu misaal ko ñu ne dafay mel ne doomu aadama boo xam ne ab bant daa nekkoon ci biiram bant boobu def ay lonkaay ñu lonk yërey biir yëpp ñu jox ko ponkal mépp dool ci àdduna bi mu jàpp bant ba bif ko yërey biir yëpp génn loolu li muy metti nee nan dee moo ko gën a metti dee moo ko gën a metti te loolu alxuraan moo ñu ko wax te dee li tax moom doy waar te metti mooy dee buy ñëw nit ki du mën a daw du mën a génn du mën a def ndax tànkee la yàlla di njëkk a damm tey fekkoon dee dee tàmbale ci loxo wala mu tàmbale ci bopp ñu bari ci digg mbedd ma la ñuy dee dañuy daw ba son door a dee waaye kalla isaa balaqati taraqi wa xiila man raaq wa sannu annahu alfiraaq wa tafati saaqu bi zaaq tànk yi dañuy fénqaloo ruuga commencé di sedd yaram ba di sedd couleur ba commencé di xar-xaral di soppi ko kon àdduna dafay wore nañ ko wor njëkk mu nuy wor te àdduna wor googu muy workat li tax ñu mar cee bàyyi xel mooy sëñ tubaa ku ne xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam képp la sëñ tubaa tàgg sëñ tubaa bu demee ba jël xalimaam di bind turu siif bu mën a wor kon xam ngeen ne siif boobee mën naa wor sëñ tubaa daa jël àdduna misaal ko ci urxóob neen urxóob ku mën a wor la te loolu li ñu koy dëggalal mooy sëñ tubaa xalimaam kum jéng jëm ci yow ngir ne da ngaa mën a wor xam nga ne kon mën ngaa wor ñu ne kan mooy urxóob sëñ tubaa nee na urxóob daa amoon toolu tàndarmaam bu ñor may ko ab xaritam xarit bëgg koo dagg urxóob na ko bul yàq tàndarma kenn du ko dagg waxtu wi da ngay bàyyi ba mu nekk xaj wa bi tàndarma ji nekkee xaj wa mu bëgg koo dagg urxóob kar ko na ko tàndarma ji may nan la ko yaa moom tool bi bul yàkkamti da nga koy bàyyi ba mu nekk manax bi xarit bi ñibbee rek urxóob gaaw ànd ak waa këram dagg lépp def ko ci ay saako soo jàngee xës nag Hamad Suleymaan ca ñaareelu kayit wa jàpp ñett da nga fa fekk urxóob sëñ Tuubaa dafa ne kaanat mawaidu urxóobin laha masalan wa ma mawaiduhu xayrul xiyaanaati laysa turi zafa ila xab arat kadarat min bahdi wa tudaari bil makidaati nee na urxóob noonee mu war a woon waaji ci tool ba nu ko rawul àdduna di war a nit ki sëñ bi ne la àdduna bu la joxee benn bu neex ba nga daw di ko jox sa bopp nee na lu naqari ma nga ca ginnaaw di la xaar kon àdduna Cheikh Mamadou Moustapha al Karim daa waxoon ne fekku leen ko mu jag mun leen koo jagal te du jag seen ginnaaw yàlla ko bind nëmmul mu jag te dafay wore benn waaye ngi nii boo xam ne dafa amoon benn toolu sarde boo xam ne sarde bi banaana pomme lépp lu bakkan di bëgg ci lu neex lu nit dund mi tool bi su nekkee tool bi am na njowaan goo xam ne bu tëddee sax du gis jant bi tool bi sedd gi mu sedd bu set fa lay dalloo am bis boo xam ne mu nekk ci toolam boobu jox ko yitte ba fàtte yàlla bi mu nekkee ci tool bi di nelaw ba mu yàgg mu jékki-jékki dégg luy riir mu xool ko muy gaynde goo xam ne dafa gaynde sibila gu xiif ba kool bi dafa ca dënd ba ñoom ñaar rek ci digg àll bi ne bis a ngi ñëw yow la ñuy gàddi la suuli moo Seydina Omar Xataab nee na woon doomu aadama dañ di tàggee ba bis ñëw mu doon ko ñuy tàggee doomu aadama dañ di yenuy néew ba bis ñëw mu doon ko ñuy yenu waaye doomu aadama dañ di nangu ci paxu mbàmmeel ba bis ñëw mu doon ko ñuy nangu kon loola ku nekk ci ñun na ko bàyyi xel ne xam ne baqiya bis dana ñëw mu doon ci moom porte boo xam ne aller sans retour lay doon aller sans retour ku ci nekk nag jàpp nga ne bis bu nekk yow da ngay sol sa mbubb di yóbbu nit ñi ñëwaat continuer sa activité waaye da nga xam ne bis dana ñëw yow da ngay dugg tuddoo génnaat ci taraay bi nag kenn xamul kañ la jëm ndax ñun ban ganee jamono ba léegi ñu ngi dégg ne àdduna léegi mu tukki ban ganee jamono ba léegi li ñuy dégg mooy àdduna léegi mu tukki kon kenn xamagul kañ la ci taraay bi dafa yàgg kon ñooñu boo leen dee ñaanal taxawal bi si mel nii ñoom ñaan yooyu yàlla daf la koy dellu ndax yàlla bind benn malaaka moo xam ne saa boo ñaan leen nit lu baax yàlla day moom malaaka moom day ñaan daane ñaan yow yàlla kat jaam bi di ñaanal morom bu jaamam ñaan googa mu koy ñaanal na nga ko ci sédd wàllam même sax nit boo dund nga ne ko yàlla na faatu malaaka bi daan la yow yàlla na nga faatu ci ñoom allasina laa yaxsuna maa amar wa yafaluuna maa yumar ñoom ci ba amuñu bàkkaar ñu set wecc lañ soo leen dee ñaanal njéggal nag malaaka yi dañuy ñaan yàlla jéggal la kon ñoom ci ñi dekk ci kaw suuf ci ñoom lañ yaakaar ak ñaan ci ñoom lañ yaakaar njéggal ak yàlla te Sëriñ Tuubaa digle woon na wax ne Sëriñ Tuubaa moo ko digle woon wax ne képp ko am mbokk mu faatu wala nga am yéene nit bëgg yéene ko ak texe nee na saa yoo xalaat sa mbokk mu faatu na nga ko jàngal ñeenti faatiya soo jàngee ñeenti faatiya nga jàng ñeenti lixlaas ñeenti fàllaxi ak ñeenti naasi neen soo ko jàngee sarta la nabi bu la gën a jublu nga def ko fukk ak ñaar nee na boo ko defee yàlla dana la gërëm yonent bi dana la gërëm man Ahmadul Xadim dana la gërëm mbokk yi loolu mutul ñetti minute faatiya ñeenti yoon lixlaas ñeenti yoon fàllaxi ñeenti yoon naasi ñeenti yoon sallallahu ala muhammad fukki yoon ak ñaar sëñ Tuubaa nee boo ko defee yàlla dana la gërëm yonent bi gërëm la man Ahmadu dana la gërëm te jaam boobu man ngaa waat na texe na mbokk yi ñetti lixlaas taxawaay kaamil lay taxaw te ku ne xam ne ne alxuraan màgg na màgg goo xam ne bu nit ki nee ba siin mim ñu jéggal ñaari waajuram kon yàlla inna rahmatullahi waashaat kulla shay'in yërmandeem yaatu na waaye dañuy bañ jullit bi mu naagu ndax Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne na ngeen xam ne yàlla mën na ñaar
mooy ëllëg yawmal xiyaam day jël taalibe bi di ko mbugal mu tara ca sawara bindaat ku mel ne taalibe bi teg ko ci kanamu sëriñ bi jàpp ne taalibe bi moo toog ndax yàlla moom dara da koo sëfut yàlla loo waaye mën a wax yàlla moom dara da koo sëfut kon loola faawu nit ki di ko bàyyi xel te lam nu waxoon laata muy ñëwaat ci àdduna ba léegi loola gis ñu dara loo xam te ne weddi na ko yow ma yi nekk ci alxuraan li muy bari yëpp yow ma yëpp da ngay gis na ci bisi pénc ba rek lay wax ak bisi dekk ba rek ci lay wax di bis bu metti boo xam ne kenn ku nekk ci ñun daa am kiiraay bu dox sa digganteeg loola ba nga jàpp sa digganteeg loola ay nangami at la fekk na sa digganteeg loola ci sunu bu dee ci sunu borom amul espace amul temps ci diggante bu gàtt la iqtarabati shaa'atu wan shaqal diggante bu gàtt la kon nit ki dafay bàyyi xel ne kon ginnaaw àdduna moom du jag mukk yàlla mi ko bindoon dana taxañ dënd bi te moom wa kullu aati yawmal xiyaamati farda kenn ku nekk ci yéen danaa wéet ak moom ba mu jàpp ne menn moom képp laa bindoon ci kaw suuf suñu borom ne bis la boo xam ne al yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallahu bi qalbin salim bis la boo xam ne alal du fa jariñ doom du fa jariñ xol bu mucc bu sell mbokk yi benn buur a ngi nii boo xam ne dafa amoon ñeenti soxna buur bi amee ñeenti soxna aaw bi moom buur da koo bërgal amul ci moom benn soxla du wax ak moom dara ñetteel bi buur bëgg na ko waaye xam na ne yàgg day demaat ci yeneen loxo ñaareel bi su buur amee problème ñëw ci moom wax ak moom ñeenteel bi nag buur da koo bëgg moom ba gëmewu ko moom lay toppatoo moom lay def lépp loo xam ne daal soxla na ko rek day taxaw def ko mu gaaw automatiquement moom mu taxaw ci bi demee ba buur tool ci faatu buur bi mu demee xam ne faatu rek a des mu ne ñeenteel bi mu gënoon a bëgg ndax da nga am xol bu sedd guy maag yow ñu ànd nga gunge ma ci paxum bàmmeel mu ne ko mustahil wax nga lu jom ginnaaw dee ñëw na booy faatu rek buur nag ak tiraanga yi ma defal yépp ak xéewal yi ma defal yépp mu ne ko booy faatu nga faatu ñetteel bi ne ko ginnaaw daal faatu ñëw na te da ngay faatu bàyyi ma seeti man yeneen loxo rek ñaareel bi ne ko la ñee wax man duma la ko wax waaye daal man dina ànd yow gunge la ba ci paxum bàmmeel waaye yow mi faatu na yaay dugg man daay delluwaat sa kër buur bi mu nekkee ci njàqare la yooyu kim gënoon a bañ nga xam ne defu lu ko woon dara àq yi jox ko woon moo ne ko maa lay gunge ba ci biir paxum bàmmeel maa ak yow ba yàlla di wal buftu bi xam nga kan mooy buur bi buur boobu mooy doomu aadama yi dund ci kaw suuf si ñoom ñooy buur bi ku doomu aadama gën a bëgg mooy yaram bi lay yefal moom lay xont moom lay raay moom lay diw waaye doomu aadama bu deewee 5 minutes boo ñëwee boo kaataa doo ko yëg benn sentiment yaram bi dootu ko am day taxaw wow koŋ féete na le amatul benn sentiment bu amateeg jëmm ji kuy ñetteel bi mooy alal ji ak yi nga amoon yi nga xam ne yaa ko lijjanti woon muy say pexe ba am ko yooyu ci yeneen loxo lay dem mu neex ak mu naqari la yàlla jox ko ñeneen ñaareel mooy ñan mooy doom yi ak xarit yi dëkkandoo yi ñoom ñoo lay gunge ba ci paxum bàmmeel ñam fi kan mooy ñeenteel bi nga xam ne boo da ko sàggane woon moom mooy ruuge nag lu ko doon dundal mooy jaamu yàlla moo ko doon dundal nga xam ne kon jaamu yàlla yi waroon ci moom defu ko ci moo Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne àjjana ñoo xam ne ant ak jaamu yàlla man Ahmadul Xadim amul ci man Sëriñ Tuubaa nag li mu wax dafa leer waxul amul de dañ ne man Ahmadul Xadim amul ci man keneen koo xam ne gis nga ne àjjana joo xam ne ànd nag mën nga caa dugg doo jaamu yàlla man Ahmadu yaane mu ko kenn nga dem kon loola ñu bàyyi ci xel bu baax xam ne kon bis yu màgg la muy bis yi ñaanal way dawli yi lu ci waay man sa kemt laay kattan di leen fàttaliku di leen ñaanal ñoom ñoo ngi koy gis te seen ñaan xeebuñu ko te ñoom foofa dañu faa rafle amuñu fa dara juróom-ñaari mètre percale moom lañu fa yóbbaale yàpp yaram yi suuf sa jël na ko ak sax yi lekk nañ ko rafle nañ ñii fi àdduna ñoo mën a feesal seen téere yooyu te kenn ku nekk ñun kenn xamul ban bis ngay dem li ku lijjan bin machar ku nekk ñu ne wàqi ba mu xóot ñu suul la waaxiru dahwaana alhamdulilah. macha allah jërëjëf sëñ Mor ci fàttali am na solo macha allah kon day mel ne képp ku doon bàyyi xel kàddu sëñ Mor rek dañ ci jëlee ak bind bu bees tàq bu doy xib muy lu am solo muy fàttali ñu na faatu lim njëkk a wax ci njëlbeen mooy kenn du ci mucc kullu nafsin zaa'iqatul mawt kullu man alayha faan kullu shay'in haalikun illa wajha sëñ bu mag bi daana soññ wax na ñetti kulli yi daal yóbbi na ko tiitaanga ba tëlatu def dara lu jaamu borom ginnaaw xam na lépp lu tooy dana wow te képp ku mas dund da nga mas faatu ak koo mën a doon te ñun ñëpp ci yàlla lañ jóge te ca lañuy dellu loolu bëgg nit ki xamee day noppalu moo tax dee moom du jaas moo tax yonent yàlla Moussa ba muy daw dee dafa ragaloon dee loolu Moussa
maanaam malakul mawti bi mu njëkkee ñëw di jël si ruwam Moussa da koo talaat da koo pes malakul mawti daal daw dellu mais yoonu ñaareel bi nag ci la ko suñu borom xamee na ko nag malakul mawti mooy jël si sa ruuta maa ko yebal ci la nangoo dogal ba mu rocci ruwam yóbbu waaye Moussa ku ragaloon dee la jàppoon na ne moom dee moom du jege tànki waaye keroog ba dee waree ñëw malakul mawti daa dugg këram jël ak ruuxam moom bi ñuy ni suñ moo waxee bi ñuy laaj borom xam-xam ñuy misaal dee yéen saa jàngale sëñ bi jàngale ko metti du dee fu ko waaye takk weesu na ko te kenn du ci mucc xam nga ne sëñ bi car boo xam ne lépp dafa def ay dëkk ñu jam ko ci saw yaram ba fépp jàpp ci suuxi yaram yi suuxi ndawal yi ñu jox ponkal mi ëpp doole mu bif ko loolu ku ne xam na ne metti na misaalaat na ko ne nee na metti bi mi ngi mel ne nga jël ab gàtt boo xam ne rendiwoo ko ba pare di ko fees war a rendiwoo ko ba pare di ko suul te faatiwul yooyu yëpp metti di foo ko takk rek dee ko gën a métti fal mawtu aqrabu adha wa amar wa baxtatan yaati anhu mafar kon faatu lu méttee métti la moo tax it kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax te sëñ Mor wax na lu am solo fi mu toll nii addunaa neex rek waaye bu faatu bu dikkee da nga xam ne lu dul yàlla mëtt la buur ku dul suñ borom mëtt la buur nit ki bu dee diggee ci këram ba di ko jël si foofu nga xam ne fi la nit ki toll bay sukaraat ñuy rocci ruwaam boo ko taajaloon géej ji nekk ci àdduna yëpp mën na koo naan te du màndi ngir aw tàngoor mar lay def mar woo xam ne géej ji ci àdduna yëpp mën na koo naan ci diggante boobu muy sukaraate te du màndi ngir aw mar xam nga loolu metti na sëñ moo tax boo fekkee kuy faatu ku ko mas a gis saa boo jàkkaarloo moom muy faatu da nga gis mun a xujj benn bërëb rek lay xool ngir lan ngir malakul mawti mi muy séen nga xam ne malakul mawti ci misaal jëmmam doo nga xëjut ci kër waaye moom dana dugg ci kër gi kenn du ko gis moom doo moo ko gis xam nga kooku dana yéemu ci moom moo tax it xool gi mu koy xool ak raglu gi mu raglu te mu xam ne kii ci moom la jëm si te du arrière loolu moo koy tiital moo tax benn place dong lay xool li suñ Mor waxoon moo tax it loo ko defal ci ndox loo ko defal ci ñam kallaa izaa balaxati taraaq lépp day génnaat du ci mën dara yooyu yëpp day tegtal na kon dee lu metti la tey li muy metti biir bàmmeel la gën a doy waar biir bàmmeel li muy metti taxawaay baa ko gën a doy waar alxuraan bu nee ba naan yawma tashalu kullu murdiatin amma ardaat wa tad'u kullu daati hamlin hamlaha wa tarna sukaara wa hum bi sukaara walakinna adaaballaahi shadiid moo da nga gis koo xam ne day ëmb boo xam ne 3 weer la amagul nga xam ne sax moom mi ëmb sax mën naa bañ a xam ne ëmb na nee na am na ñooñee ña ëmb 3 weer dañuy wasiñ ca sansa ngir tiit mu ne ñi bootoon seeni doom dañuy jël doom ja xalab mel na kuy sànniw xeer sànni ngir tiit te ku ci def li ngay def da ngay daw rek dugg ci biir mbooloo mi ndax doo bëgg dara jegal ndax jàpp nga ne ki lay jegal dalaa sene mooy ni mu ko waxee léegi da ngay gis koo xam ne day daw baayam daw jub si ko naan ko imam war a mu naan ko moor maa la juróon ci àdduna maa la daa jàng maa def nanga mu ne ko waaye toppal fële tëluma la daw dugg ci biir géew bi ngir tiitaange walaakinna azaaballahi shadiid mbugal mu tar doo nga ko waral xeetu mbugal maam loo xalaat ci métti rek fi doomu aadama yam ci métti ci xalaat foofu la suñu borom mbugalee foofu la tàmbalee jëm kaw nga xam ne gis koo xam ne sëñ bi dana nekk ci tiitaange goo xam ne jigéen ju nàmpal jël ween buddi sànni te du ko yëg ngir tiitaange yooyu yëpp nag nit ki faaw mu xam ko ba mën a xam ne am na lu ko ca mën a muccal tiitaange yooyu am na lu ci mën a muccal mooy nekk ci li nga war a nekk te góorgóorlu yooyu nag mbokk yi mat naa bàyyi xel bu baax a baax te it képp koo xam ne maanaam sawara mi ñuy misaal nekkut ak kàmb de nekkut ak kàmb maam jëmm la maanaam nan xam ne mbindeef la mu suñ borom bind moom sawara te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax yéen sal mi misaal wax ne bu ëllëgee ba doomu aadama yépp taxaw ci benn bërëb sawara ci boppam sawara moom day riir wuti nit ñi ngir yàkkamte kum làkk moom riir wuti nit ñi nee na bu riiree wuti nit ñi ñëpp ay daw mboolem ku yàlla bind laa wax mbindeef yëpp ay daw ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom doo ngay taxaw googu muy taxaw nee na sawara day riir ba wuti ko ba war a àgg ci kawam suñu borom da koy fett ne ko hey xanaa da ngaa dof xanaa xamu ne lu mu bind ci kaw suuf kii ci gën nee na boo day mel ne xaram yar danaan nem waaye ñëpp ay daw ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir aw tàngooram ak bu melokaan bu ko defee nag yooyu yëpp nag daa mat a bàyyi xel yii nag boo ci bëggee mucc da ngay nekk ci li Sëñ Abdou Absa nekkoon mooy képp koo xam ne dund na ak moom war a nga nekk ak moom na la leer na yow da ngaa jooy teel a gim teel a dëddu adduna ndax ku amoon njariñ la ci société bi
loolu nag la nit ki war a fexe mooy am ay mandarga fexe nag dundam gépp mu jëf ko ndax dañuy wax ne dund téeméeri at du gudd fan dëgg mooy def li nga war a def ba dee dikk donte ñaari at nga dund war a ñetti at waaye li nga war a def nga ko te Sëñ Abdou nekk ci li war moo tax bis yu mel nii saa bu ñu koy tudd di ko ci tudd neen jàpp ne du waa kër si Masamba mi dong ñoo koy defal ay bis de déedéet am na yeneen mbooloo yu koy defal te loolu dara wut la ko lu dul nag nekk ci li waroon a nekk ku bëgg a raw nag foofu ngay teg sa tànk Sëñ Abdou nag képp ku xamoon aw turam baa nga xam këram baa nga mas a toog ak moom jariñ na la doonte benn saala jariñ na la ci alalam baa ci am xelam baa ci xam-xamam ndax ñett yi yàlla mayoon na ko ci amoon na kàddu amoon na xam-xam yàlla mayoon na ko alali adduna te feeñut ci dëkkuwaay mu feeñut ci colam ci ak njàmbaar donc kon képp ku mu mas a jëflante ci wàllu googu bu ëllëgee ku mu layol dana la lay ci xam-xamam dana la lay ci alalam dana la lay ci darajaam ku tabe woon ci darajaam kon nag loolu nag mooy dund gi mbokk nit ki daa war a fexe nekk ci loo xam ne bu ëllëgee bu nee diw faatu na ñëpp seen xel mën a dem ci di ko ñaanal moonte njaboot gu néew la fi bàyyi benn takk ndeer la fi bàyyi waaye mi ngi mel ne ñun ñëpp mooy suñu waajur ndax ñun ñëpp ku fàttaliku ak demam ak ni mu demee sa xol dana tooy ngir loo amoon yéene ci moom war a yéene ji mu amoon ci yow kooku mooy dund gu barkeel loolu mooy dund goo xam ne nit ki da ci war a góorgóor nekk ci waaye yëf yi du ay waxi kase de da ngay liggéey saa bu fay jotee ñu fay la da ngay liggéey saa bu jariñ jotee nga jariñ yàlla def na ko ci moom ba pare jëf na li mu war a jëf ci ak dundam dañuy nodd kon bu ko defee weer wi loolu ñëw mu ko wax sëñ Mor nee na gis na weer waaye kon bu ko defee loolu mooy li ëpp solo ci jataay bi kon yàlla na ko yàlla nangu te bu ko yàlla nangu yàlla leen ci yàlla jotale bu ko defee kon ñaan yëpp yàlla na ko yàlla nangu te ñu bàyyiwaat xel ñaanal way daw ni ko sëñ Mor waxee léegi Fatiha Lixlaas Falaqi ak Naasi di ko ñaanal way daw lii ak xasida gi ñuy wax sukuru rafian ku ko mën a jàng di ko ñaanal way daw lii ak istixfar astaxfirullah alazim wa atubu ilay war a Lixlaas di ko jàng fukki yoon ak benn war a ñeen fukki yoon ak benn di ko ñaanal way dawlu yi képp ko am way dawlu nañ leen ko ci bàyyi xel kon ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp di ñaanal kenn koo xam ne nag daa bokkoon ci ñun dama koy fàtte rek te bi bu set dama koy bëgg a wax waaye muy sëñ Fallou Ndiaye doomi soxna màggal te bokkoon ci liggéey bi bokkoon ci commission culture bi moom it nañ ko bàyyi wàlla xel di ko ñaanalaale baax a baax dugal nañ ko ci biir alxuraan bi ñuy xatmu yàlla na ko yàlla doole ndax daa bokkoon ci ñun daa ànd ak ñun liggéey bi yàlla def mu jiit te muy ndaw mu bëggoon lu baax lool nekkoon ab sëñ daara doonoon ab imam ca fa mu nekkoon di jiite di jàngale yàlla dégg mu jiitu junni nag muy soxna sëñ Fallou Ndiaye doomi soxna Maguette Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm moom it te dolli koy leer ak mboolem way dawli yëpp rek rawatina kon bokkal kër si Massamba moom mi kon dañuy jox si Moustapha mu yëkkati xasida ñu yëkkati jotaay bi incha allah min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barke xaadima rasul jaawartu bilfurqaani rabbi almuin malaktu nafsiya wa saxsaxtu llain jaawartu bilfurqaani rabbi almuin malaktu nafsiya wa saxsaxtu llain aqastu min dunyaahu saadi liljinan wanxaada li awaawali safal janaan waalaaniya al-abraaru fi uxraaya wanxaada li bilanteen xiraaya raafaxani ilal jinaani jiimu wali siwaaya suxsi arrajiimu tursi ani layni walfujaari kawnu badiil aalamiina jaari akramani albadiihu bilkitaabi wasaanani an jaalibil itaabi lam yanuni ilaa duxuulil janna xayru busaaratin alayhi silminna lam yanuni sajrun wala waxidu wa xumri ilal jinaani iidu axfaa liyas sirran masuuna laahu huban wala ilaha illa laahu axfaa liyas sirran masuuna laahu huban wala ilaha illa laahu axfaa liyas sirran masuuna laahu huban wala ilaha illa laahu hadaani allahu wa innahu albadih
وخادني له بأنواع البديع برأني الخالق من سواه وخادني من لا يرى صرواه كتاب ربي كان لي وكنت له ولله به سكنت ترجعني الأقدار والمفاسد سلامتي من جانب لفاسد أكرمني الله بسكره وما لاختاره وليخاذ الأقوما باع بي الله كرام الخراء وببقائي نبي الصراء عباد الجلال والإكرام لخلدت مرقب الكرام إلي خاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لست أسك أبدا في كوني جار البديع عجبا للكون إن الذي من الإله يعصو غاب عن الكون وفي فزت دلني الله على الله بلا تقرر وحمري تقبلا خابت خلاتي مع الوساد مسمني عصت بلا كساد وخاني الباخي به سبورا تجارتي لديه لن تبورا تجارتي لديه لن تبورا لم ينوني ما باءني لهم فضلا ولا إله إلا الله يقود لي بلا انتهاء سمني من كان لي ولي صفا سمني جاورت ربي بلسان العربي بلا نعاية وتابت خربي نصدع للإسلام عند خربتي لدى الجزائر المنير تربتي نزع للنور لساني والكتاب أسمان خدمتي لدى أهل الكتاب تسيل مع الصبة للمصطفى أخنى يميني أنعسا ومدفعي عداني الله وصحصع اللعين إلى سوى عمري عبس المعين لتلم من نامين ما قد يروعني بلغ فيا كل ما أخساخ يا الله ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولا واستر معيبنا والطف بنا وبعف الأولياء الله أنا أتجاوز وإن يا نرحم فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برسخ مها خبر كل وزر ومن كروب وخوف نجي الله لا تختبر حاب ما ليست بخادرة ولا تخيب رجاء فيك يا الله وأسخنا مع من معه كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرشد ساقه ويهلك ساق كفر وينصر من يخساك يا الله محمد مسكير أخيار خايدنا لجنة القلد يوم العصر يا الله شكر لرب كريم كان سكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكارا وسكارا وجهت وجهي في سهر النبي سند للأكرم الرافه وهاب السكارا رجوت منه تعالى السكر عملي وارفعه اليوم عني نعم غفارا رجوت أن يوم الصلاة جملتها عني وتسخيره لدهر كفارا إني أخاطبه في البار مغتربا ولم يصل جل قهارا وجبارا فجهدني ربي بالأعلى عبليا أعود للبر رد لي كل من بارا على النبي سل بتسليمي بالكرماء وارفع وسدني بعض رفي أبكارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أدي عبد الرحمن هدي جميعنا صراط المستقيم لك خطاب يا غريب يا مجيب
abli walillazina xaatalaqo iyyaka na'budu wa nasta'inu dalatana bika alayka ya rakhib ya siratal mustaqim ablana يا صراط المستقيم هب لنا ودن بي يخبتنا من قبلنا saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon maam